problème gars abonné ci sen sen bi ci fa production ndax dafa production si li len neex rek lay ñew jere ngeen jëf xaré té lu ci am bu féké dañ ko dakk lu taratar lay doon bu féké dañ ko rayé lu di sa dess lay doon té mujj ga yit du rafet ci julit yi té gis gis bobu ñoo ñu gisit mom la julit yi gisoon ci jamono Abou Bakar bam bëggé jité xex ba ngir xex ak ñu mortaton bam ko bëggé jital bopam gis gis bobu lañ ci amoon ba dañu ñew ne ko ñi ngi lay ñaan sa digënté Yalla yow khalifatu rasulullah nga baña fab sa bakkan bi diko garal ci ak dé ndax na nga xamné buñu la rayé kat nit ñi dootu ñu amati benn nos tayit nga sax tok mo gëna dis ci non yi ci nga dem Dakar tok ñoon kon yabalal nit buñ ko rayé nga jital kenn nga fab kenn nga jital kenn lolu sax buñ ko waxé manes na ni yonenté bi kat da daan demal bopam di jité xari waye nañ xamné yonenté bi wahyu gi ci mom la daan wacc Yalla diko deugal ci ay ngañay tayit buñ leen massaan na ra gañé Yalla mën na yabal ay malaika ñu jappalé ko té lool lepp téwut bañ siwalé ci xarab Uhud ni yonenté bi fatuna reng reng amna ci arma ba ba mbolo dañoo daldi daw dem Madina kon xalaat bi ñi xalaat jamono bu ne mo gëna jup moy kilifa gi tok nan lañ tanné Saad ibn Abi Waqqas ngir mu jité ji xarab Faris Saad ibn Abi Waqqas mo waxam mom lañ wax légui ni ma nga nekkon ca asakay bani hawazin diko lijeent ca najj Omar bindon nako bata xel ci mu tan borom xalaat yi ak ko am katan ak ko am nganaay ni mu ko bindé ñeneen ñi ci dess bata xelu Saad bi muy ñew Saad tonto Omar bi bata xel bi ñew mi ngi fekk Omar di diso ak nit ñi ci kan la wara yabal mu jita ji xex bobu ba taxel ba Saad ma ngi ci wax Omar niko tanal na la junni Faris junni gawar yo xamni ñom ñep am nañu katan am nañu xalaat borom karange lañu mëna ar seen nit mëna ar seen nit borom yi askan lañu borom xalaat yu jup lañu kon ñu ngi noni setal noy def ci ñom di ba taxel bi ñew tassante ak Omar don diso ak mbolo mi ci kan la wara yabal mbolo mi ni ko am nga ki ngay wut mun len ko mo ñu ni ko gaynde gu rafle mun len moy kan ñu ni ko Saad mu dal di yable ci Saad ni ko na ñew bim ñewé mu jital ko mu wara xexi ak wa Iraq linkan bi la ko denk bam ko yabale mom Seyd Omar linkan bim denk Saad ibn Abi Waqqas dani ko yow Saad bani Uhayb bu waru ci yalla mukk ci wax ji ñi wax ni yaway ni jaay yonante bi sallallahu alayhi wasallam ndax na nga xamni yalla du fab lu ñaaw diko faré lu ñaaw yalla buy far lu ñaaw lu rafet lay fab faré ko lu ñaaw waye lu ñaaw du ko faré lu ñaaw na nga xamni yalla amut ak kenn ak mbokk lim sekk ak nit ñi moy ñu top ko nit ñi ka ca kaw ak ka ca suuf ñoo yam ci jëm yalla yalla seen borom lañuy ay jaam li ñuy rawante fi ci aduna moy jaam la yalla yor liko joxe yit nañu koy ané moy nang ko top kon xolal mbir mi nga xamni bañ yonne yonenté bi ba ni mu fi joggé mom nga gisone mu diko def nga takko ak lolé mu taxamni lolé moy mbir ma niko li moy sama ndenkan bima lay denk boko bayé japp léna nak sa jëf dana yaqku té da nga perte kon ndenkan bobu moy ndenkan bi Omar ibn Khattab denk Saad ibn Abi Waqqas ca bam koy yabal bim demé ba ko ba liko bëgg yabal niko demal dal di koy wowat niko jital na la ci xare ak wa Iraq dappal ndinkan bi ma lay wax na nga xamni mbir mu tar ay ñakare ci nga jëm ni dara mënu la ca musal ludul deug kon fexel ba tamal sa bop tamal ñi nga andal lu baax tay tambulé ci lu baax diko mujjé na nga xamni aada ju ne baax bu ne amna lu koy deugal aw yiw nak likoy deugaral moy ak muñ denk na la nga muñ ci lula jot na ngay muñit la la ci la wot la nga deg ñu ne wuf na la sa gannaaw kon bu boba da nga am ak ragal yalla ta na nga xamni ragal yalla de ci ñaari mbir la dajé muy top ay ndigalam ak moysu ya muy bañ na nga xamni it yalla ñi ko top top wuñ ko ludul bay bañ guñ bañ aduna tax ñu top yalla ak bëgg guñ bëgg alakhirah ñi ko moy it moye wuñ ko ludul bëgg aduna ak bañ alakhirah xol bu ne nak
xol yi nak amna mbir yu nek ci biir yi ci yalla lay def yo xamni amna ca lu neub waye amna ca luy feñ niko la yalla lay def ci biir xol yi tamuy feñ ci kaw nit ñi man ko gess moy nit ki deug gi nek mu yamale ca ku koy tag ak ku koy xass lolu sa buñ ko gisee ci nit ki danañ xamni haqiqa bu nek ci xolam lay dund haqiqa bi nek ci xol te neub momitam des nako meuna xame ci hikma bu feñ ci lamiñu nit ki bayiko ci ab xolam nit ki sa buñu gisé hikma di bayiko ci ab xolam te moy wax ju am njariñ di jaar ci aw lamiñam lolu day tekki ni haqiqa bu muy dund ci xolam danañ xamé haqiqa bobu nit ki dund ci xolam ci ciofel gu nit ñi am ci mom niko gul deug mukk sakku ak ciofel ci nit ñi ndax yonenté yi sakku won nañu ko yalla sa bu bëgge ab jaama daf koy bëgglo nit ñi waye sa bu bañe ab jaam nak daf koy bañlo nit ñi kon xolal na nga toll ci yalla ci ni nga toll ci nit ñi no gis sab ci nit ñi ñu jëme ko ci sey mbir diko wuy sey sab wote na nga xamni tollu way bobu moy sa tollu way ci yalla kon lolu ginaaw bu mu deme ba dikku bëgg yabal mom daf ko teyewat ñamba sa ko loli Saadu Abi Waqas jamono bobu mi ngi toll ci ñen fukat Omar di def mbolo mu ñew rek mu yabal leen ñu fekk Saad nonu la Saad la armo Saad di doli ko bam ba nim maté fan wéri jooni ak juroom muy armo bi gëna mag ci buñu yabal mu xexi ak wa Faris Fatuk Musanna nak dafa faatu jeuk Saad di ñew di ak sen Iraq jeuk Saad di ak sen Iraq ci la Musanna faatu ci sababu ay jamjam yu ko dalon ci xare bañi wax mawqi'atul jasr xajna buñu ko yalla maye danañ ko beral ci rub bopam mu Musanna waxtane ay jaar nonu Omar dañul di yonne ay bataxel Saad diko leral ay khalatam xamne fam tollu mi ngi koy yonne diko leral niko nga def nangam nga def nangam Saad daldi dem jëm fañi wax al khadisiya bamu fa agge le armop Musanna ñew tafu ci mom ta gannaaw bu Musanna faato kako jite won ñi ngi koy tudde Bushayr ibn al Khasasiya Saad bim xamé ni bur Faris jital na Rustam ci mu jité arme bi mu bind Omar Bataxel leral ko Omar tontu ko niko li ngay déggé ci ñom bum la jaxlo lañu lay andil bum la jaxlo na nga dimbaniko yalla ta sukkandiku ci mom na nga fa yonni ay nit ñu am xel ñu wo ko ci yalla yalla dana def wo bobu ñukoy wo ci mom dana ko def mu don ak doye di ci ñom dana ko def mu don ak daliku ci yeen ta bis bu set lu xew na nga ma bind wax mako bi tonto Omar ibn al-Khattab lu ñewé ci Saad diko digal mu yabal fa ab delegation ca bour ba ngir ñu wo ko ci diine Saad dafa dal di tan mbolo yabal leen bokku ne ca mbolo momé kañu wax An-Nu'man ibn Muqarran Busr ibn Abi Rahm Hamala ibn Juwayya Handala ibn Rabi' Furat ibn Hayyan Adi ibn Suhail Utarid ibn Hajib Al-Mughira ibn Zarara ibn Nabash Al-Usaydi ak kañu wax Al-Ashans ibn Qais ak Hirs ibn Hassan ak Asim ibn Amr ak Umar ibn Ma'di Karib ak Al-Mughira ibn Sha'ba ak Al-Ma'na ibn Harisa ñoñi ñoy mbolo mi Saad tan yabal leen ca yas de gird ngir ñu diko wo ci diine ñoñu bi ñewé ci yas de gird wax ak mom kañu wax Nu'man ibn Muqarran mo wax ci turu mbolo mi waye bamu waxé ba bayit yas de gird bamu koy tontul retan ak sabote rek la ko tontu bi yas di jeer di waxe ba nopi kañu wax al mughira ibn sarar dal tontu wat bim tontu waté nak yas di jeer di dal di mer
ni ko nak da ngeena xamne ndaw de su ko ray ni kon ma ray dem dal dinañ ma andil sakup suuf ñu andil sakup suuf mu ni set len ki gëna tedd ci ñom ngeen yan ko ko te jital len ba ngeen dekk ni len delu len ci kelen yoni ne len ko dana fa yabal rustam mu de ba dana ko sul ci suuf sul len ngeen and ak mom ci khuntima al qadisiyya ci pakhum qadisiyya dana ko fa sul sul len fa yemi legi biñu yëkëte sakup suuf bi ci xel mu jub mu sahaba yi amon kañu wax Asim ibn Amr dafa dal ni ñokket ñew ni man may seenu sang man may ki gëna tedd ci ñom lepp bëgg mi yaan ko suuf ci xañna bu doon ton borom xel buñu andi sakup suuf day arrière kenn du ko nango jël waye ñom seen xel mu jub taxna mu ñew ni man mi la ñu yaan ko ko ci loosam mu dal di genn bam dene ba ci gilemam mu war ko jël suuf ci yobale ko ci sand ni ko begal nga xamni yalla jox nañu nosup seenu ngor ndax suuf salen ci bi doon kon deggin wo deggin wu rafet la wo xamne sahabe dañ ko amone te ñing ko jele ci jang guñ dañ ak degg guñ degg wote ak yenen te bi sallallahu alayhi wasallam kon bam sa fabe sa ko soof bi jublu ci ay sabote ke mom deggin wu rafet la ci am ngir dañi jot nañ ci ngor gi day gat nga go gi mu ci gat nga mom la yalla deggal ndax dafa ñew ni saat deggal ndax yalla jox nañu nosup seenu ngor nonu rustam dal di dajale ab armom mu matte meedi jooni ak ñaar fukk and ak ay ñay ñu dal di jëm ci waluk hayra biñu demé ba jakarlo ak armu julidi dal di samp seeni bas ci tefes bi tefesu dakh gi jakarlo ak julidi julidi dal di nos seeni sappe dal di taxaw ci wet gi ci dess jakarlo ak sappe wa faris nonu ndaw yi di bagante ci digante Saad ibn Abi Waqqas ak Rustam kagn jikko yabal moy kagn wax Zahra mom la Saad yabal bim ñewé melni amna ci ñann ci lan ci masadir yi lan ci bindikati histoire ñu bintu ñu wax ni xagn lool sax gatta la tax andi wumako wax nañu ni Rustam dafa doon ko xam ilmun nujum fan yoy mu gentu ko xamne lim gis ci ay tektalam yépp dal moy du gisul tektal bu rafet dal digentem ak ci xex bu mu waja xey digentem ak julit yi lolou mo waral xelam joko ci mu bëgg waxtaan ak ñom ci ñeek ak tarang ngir ñu mëna baye xex bi sahra ñëwé Rustam bëgg jammo ak ñom waye nak du jaar ci digg ba daf koy gaaral rek ak niko yëndi yeen suñu dëkkano ngeen amna mbolo mu bok ci yeen mo xamni ñi ngi fi ci sun ronu kiliftef tayit luñ man ci rafetal sun digante ak ñom def nañu ko lor ju ne fegal nañu leen ko cër bu ne jox nañu leen ko wattu nañu leen wattu seenu jur ba ci foroka yi ñi forale sunu jur fareñ leen bayyi ñu fay forale sunu jur di len xontu tere wuñu len ci ñu commerce ci dara fi ci rew mi ci sun suuf ba ci biir loolu am nañu ci ay dundu yu bare bare am nañu ci alal ju bare bare sahra ñiko li nga wax deug la li nga wax lu am la waye nak sun mbir da bokut ak mbirum ñoo ñi nga wax li ñuy sakku yi bokut ak la ñoo ñe doon sakku ñun ñewuñ fi ngir ci sakku ci mbirum addu ñun li ñuy sakku ak sun ité jëpp moy alakhir li nga wax it mo am suñ massa ñew ci yeen dañu len di mokal di len toraxlu di sakku aduna ji ngeen yor waye yalla daf no yabalal ab yonent mu wonu ci yalla ñu wuyu ko yalla wax yonentem bobu ni ko kurel bi nga andal jalna len ci kaw kep ku nanga wuta diine wo sama diine kep ku nanga wuta diine wo sama diine kurel bi nga andal lay jal ci sen kaw ñu xexal ma ak ñoom tayit ñoom lay defal ak notel li feek ñi ngi saxal li ta moy diine deug ci diine gi nak mbir la mo xamni kenn du ko won ginaaw te toraxul kenn du ci jafandu te teddul ustam ni ko diine jojo lum mu ni ko kenno bi nga xamni dara du bax ta taxawul ba noppi moy sereen yalla rek e bur muhammad ab yenentem la ak saxal lepp lum andi ni ci yalla la ko jele nga saxal ko nangu ko deug nangu ko jef
rusam ne ko lolou wax ji rafet rafet la way ak lan muniko ak nak genné jam ñi ci ñuy jam ñi yobul len ci jam yalla rusam ne ko la rafet na ak lan muniko ak xam leni nit ñepp doomi adam lañ ñoo bok ndey ak bay adam moy sen bay awadi sen de rusam ne ko lolou rafet waye ndax suma baye li ma nek ñu and seg yeen and ak sama mbolo ana nu ngeen di def ndax da ngeen di depp baye da delu muniko aha wallahi da dootu ñu jégué ci seen réew mukk xana commerce sa ma ñu am aaju ñoo diko dox ci mu ñu ko wax nga deug mu dal depp dem mom zahra rustam waxtaan ak kilifa yam andalon waye ñoom ak reey lu dikkel leen akum jomblo sant yabal fa benen ndaw muy rabi'i ibn amir bim leen ne ma ngi yabal benen ndaw ñu waajal ko dal koy laal ay tapi yu rafet waye bim ñewé nangu wota tok ci tapé ci souf la tok ñu ne ko lu waral li nga def mu ni len nun jekki ci sen tarif sen waytay sen rafet rafet adni yi bëggu ñu ci jekki ci kaw sen tapé rafet yi légui nak rustam wax ak mom ni ko deug lu len andi mu ni ko leenu andi moy yalla moonu fi yabal ngir ñu génné ku ko soop ci jam ñi mu baye génné ko ci jam ñi yobbu ko ci jamu yalla génné ko ko sopp ci jamm ni mu génné ci xatuk aduna jëm ci yaatuk aduna ko ko sopp ci jamm ni danañ ko génné ci jenguk diiné yi yobbu ko ci manduk islam loolé ko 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 nangul ñu nangul la bayila ci sa momel dal di delu bayila ak sa suuf nga mom ko ku ko gantal nak ñu xex yow ba bañi ag ci leenu yalla del bu sanni ko lu leen yalla del mu ne ko ku faatu am aljanna ko fi dess jall am li nga bëgg rustam ne ko deg na li ngeen wax waye ndax mënu leen ma may feek ab dir ma xol yeen tam ngeen xol mu ne ko ah kay ñaata fan nga bëgg benn bis wala ñaari bis rustam ne ko dedet legi kay da ngeen may may bama bindante ak sama kilifa waxtaan ak borom xel yi ba xam nu ñuy def mo def ay ni ko dedet ñu itam lolu mënta nek ñun itam li ñu digal moy ab non bu ñu jaakarlo ak mom mënuñ ko may dat bu upp ñetti fan loolu lañu yent bi jangal suñu kilifa lool lañuy jëfé légui mënañ la may ñetti fan nga tan ben ci ñetti yi jeblu wala nga nago joxe galak wala ñu xaar yow ben ci ñetti yoy yi ginnaw bu ñetti fan yi jallé tanal ben ci bi dat bi jexé ta rustam waxul dara lu leer mo leen bind bataxel mo leen yone ci ñom ndaw ni légui ndax yene jéggi ndax gi fekk seenu wala nu noy jéggi fekk leen bañ laaje saad mi wax leen ñu jéggi fekk ci leen yeen ñu ne rustam jéggel fekk seenu saad yone ci nit ñi ni leen nañ jël seeni place jekkal seeni sappe bi wa faris jéggé dal di jël seen sappe seen rang bu jekk ñoom itam dal di programmer seen programme julit yi yit programmer seen programme waye jamono bobu saad dafa wërëti mi ngi am lu melni ay gom ak lu ñu wax irqun nasa luy dal nit la ci ab lupam ab poñam nga xamni du mëna war du mëna tok sañe sim nekkon dafa tim nit ñi ci kaw tek lu melni ngegenaay defeenu ci di bind ay kayit diko sanni kañu wax Khalid ibn Urfuta ngir moko fa wotu limuy diglé mu diko ci bind lamuy tare yit mu diko ci bind bobu mi ngi nek ci sofu sangé sosu mu nekkon légui ranguk julit di yit nek ci wetu sangé sosu lolou am ci nit ñi ñu jéxi cio ndax baxo wuñ njit li leen di jité di nek ci bërepp bu am sécurité ñom ñu jaakarlo ak armo be biñu jéxé ciowli mo waral sand dafa wacc ba ñew won leen ngant lim am won leen gom yi ba ci ñaari ñeekki kayam sax gom ya ca nek mu won leen ko ñu dal di koy jéggal amatuñ sikki saka ci ni jambar la dafa am ngant waye mbolo ma jéxé won ciowlu ndax loolu limu yaq dafa bari def leen japp jéng leen tejj leen fofu ni leen yeen tok leen fi ba ma li jënd seen bir bokku na ci mbolo mo nek ñu wax Abu Mihjan ci jambari la bokkon waya sax daf ko tej jeng ko
khutba bi sant def gina bu mu sante yalla tag ko dalen yalla day moy mom keppay deug yalla day boku tek kenn ngor gi yalla waxna ci alquran ni wala khad katabna fi zaburi min ba'di dhikri an al-ard yarisuha ibadi salihun yalla bindon na ci zabur ni sof si sama jam yi bax ñokoy don li len nak sof si ngeen ñew tay nak mboy moy ndono li len yalla di wax moy deel bi len yalla deel yeen nak na ngeen xamni yene sangi arabiy yene kilife arabiy yene tanne fi giri yene tarangay ñi nak seen ginaaw bu ngeen deddo aduna xeyam alakhirah yalla dana len bolel aduna ak alakhirah ta lolu lutax kenn de ci waxtuum warutuna de waye nak bu ngeen fexé ba doyati fexé ba manki sen bop di sen bu boba da ngeen manki sen bop da ngeen sen dole dana new da ngeen ñakkal sen bop ful te da ngeen yak sen Allah git nak dal di bind bataxel ni len خالد ابن حرفه الله في تك دار تريوما نيو نك تخاو تخوايام لو ويسو ميتيت ييما ام وايي نك ماغي لين دي تيم سما جيم ييت دا نين كوي سين نا نين كوي دغلو تا ديكو توب نдах ليما كوي ديغال لالين دي ديغال خلات بيما كوي جوخيت موم لاي جافي لغي بي بين جانغي باتا خلم بومي نيت ني ديغكو ني دال دي دوليكو او يو doliko ak gor gorlu dal di koy nangul khalatam bobbi dal di dogu ci top ndigalam dal di nangu ngant loli mu am nangu yet loli mu def sa'd fofu la digale nit ñi ni dañ nañ jang saaru jihad ta moy suratul lanfal bañ ko jange lañ yek mbekté ci seen xol ñu yek ak dal ci seen xol ci bir jang ngi ko jang bi jang kali jange ba nopi nak sante dal nak na ngeen takko ak seen bir ba ngeen di julle tesbar ba nopi bu ngeen julle tesbar dana kabar ben kabar suma kabaré yeen ñepp na ngeen kabar and ak man tawat bu ngeen déggé kabaru ñaaral bi na ngeen kabar te jël seen nganaay seen wataay suma kabaré kabaru ñatté bi na ngeen kabar ñi nga xamni ño yor fas yi dal di daw di kat def ak ciowte suma kabare kabaru ñentel na ngeen dem ba jaxassok nondi tawakh batul la hawla wala quwwata illa billah nonu la sa'd ibn abi waqas nosé armo bi daldi defenu nak ci ngegnaay li ci sen sen bi ta production ndax ta production ci li len neex rek lay yim jere ngeen jëf